mais luñuy def doñu ko dicté démocratie lañuy xex taxaw fayt ak yeen ñu ci ñak seen bakkan man mom baluma leen bëggatuñu président bu japp askan di door gëmatuñu justice bu jall jalgati yoon sénégal de ku teranga maye musiba ak balanga ay noir nga jité mais kuy wax nga dégg balan la li moy samba alar juk dollar marka du tat bi troisième mandat bul xalat tang réemi té réemi buy tak dulo fi fek nguru yalla modul tiex ko nak nank def tek deug nga bëgg ray ku loko wax nga tej kasso dal jaru fra una té ko jël def ko leçon jël lo bon chemin lu metti dem ñu xex ko tay duñu xal ba demé rañu su ngor mo gën jappé ñu jam def nañ suñu testament xam nañ ñi yéne wuñ ñu jam yéne wuñ ñu jam okay ben yoon lo mëna yéne wuñ ñu jam no yene wonu jamu jamu na nge xex way yene wonu jamu no yeah yene wonu jamu jamu na nge xex way yene wonu jamu no yeah yene wonu jamu yeah yene wonu jamu no yeah